moom laa wax ne xëy na mën naa nuru lu yéeme lu toll na yoonu murit nu ñuy taxawee naan dañ koy xamle waaye jàpp naa ne lu mat a xamle la tey li sama sukkandikukaay ci loolu mooy ñu bari ci ñun ñii ak ñeneen mën nañoo doon sax ay kilifa boo leen taxawaloon ne leen waaw sëñ bi dama bëgg nga tënkal ma lan moo di murit jàpp naa ne duñ la wax lu leer kon nag mat naa xam ñu xam yoon wi lu mu ku mu leer ci sa bopp mu leer ku mu leerutoon nga xam ko ba bu ëllëgee soo gisee lu ci bokk nga xam ne ci la soo gisee lu ci bokkut nga xam ne bokku ci ndax nag am na luñ ci boole te bokku ci am na it lu ñu dëkkale feneen tam bokk ci kon suñ ko xamee jàpp naa ne loolu dana nekk ndimbal pour xamle ko nag amuñ beneen dellu waaye budul boroom bokk na ci suñuy lor léeg-léeg ñenn ñu nekk di xamle seen yëf te nañ ko déggee ñoom waaye sëriñ bi moom yoonam wii da koo xamleel boppam ci bu leer naññi lenn lu nekk mu wax fa mu ko jële ak la mu ci jublu kon loolu bu ñuy xamle yow ni ñun dañuy dellu ci boroom mu wax ñu lim indi woon lan la mën nañu jàpp ne tariqa la islaamiya suufiya tajdidiya jaamia aw yoon la woo xam ne yoonu lislaam la sëriñ bi ñëwul fii indi fi diine boppam lislaam mi yàlla wàcce woon ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci la ñëw liggéey ci liggéey bu yéeme bu jéggi dayoo ci ndigalul borom bi ko bind subhanahu wa taala yebaloon ko ci xeet bi ci tasawuf nag ci keppaaruk tasawuf nag ci la ñu liggéey moom tasawuf bi nga xam ne yitteem jëpp mooy bu gëm yàlla amee ba noppi jëf am mu fexe ba jëf ji sell nag ba lu koy yàq mbaa lu koy xajamal bañ cee dugg ci keppaaruk tasawuf ndax gisoon mooy yoon wi gën a mucc ndax fexe ba liggéey lu mu rafet rafet te yàqu weesuwu ca wóorul te tasawuf nag mooy sàmm liggéey ba ak yàqu mu noppee yàqu te yàqu googu ñàkk yàqu googu mooy tax lañ ca doon wut muy ngërëmul borom bi ak aljanna bu ëllëgee nga mën ko ca am yeesal la it nag kon lu fay fekk lu fi nekkoon ay nit jiitu ko ca liggéey cee liggéey waaye mu mel ni jamono dox ba mu mel ni dafa màggat wala dafa raaf loolu na ko waxe mu jóg nag am ndigalul boromam ci yeesalaat li ràppoon lépp waaye jaamia la loolu bokk na ci li ko wuutale ñeneen ñi moo di ne yoon yi ñu xamoon nit day ñëw tànn wenn yoon tànn yenn jumtuwaay képp di ci ànd ak ñim àndal di leen ca woow sëriñ bi nag gis moom ne mbaax kenn moomu ko bàyyi ki ci des mbooleem wootekat yi fi jiitu woon di wooteel yàlla amoon ci ndigal kenn ku nekk ci lu baax nga nekkoon liggéey nga ci ba am ca ndam moom mu gis ne liggéey biñ ko sant mooy yu baax yooyu yépp nag mu boole ko mu nekk benn xulaasa mu def ko mu muridiya li may wax lépp nag ci biir mbindam laa ko dégg yoonu lislaam la ji ma wax moo waxoon moom ci boppam ne sama topp moo waxoon ne banaytu taati bil ittibaa'i bi dhikri wal xadiisi wal ijmaa'i sama topp yàlla ci ñett yëf laa ko tabax alquran sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak li boroom xam-xam yépp dëppoo wax ne allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amil kon yoon la woo xam ne ku leen ne leneen la lu dul lislaam waxu leen lu wér
lislaam ju sell, lislaam ju mat, lislaam ju dëppoog na yàlla bëgge woon ba mu koy wàcce ci muhammad alayhi salaatu wassalaam mu mel noona. lislaam jooju nag ba ko yàlla wàcce ci muhammad alayhi salaatu wassalaam, muhammad jàngal ko saxaaba yi yar leen ca, jamono daa dox ba yoon wa mel ne lu raaf. loolu la sëriñ bi wax nee na bi mu ñëwee daa fekk yoonu njub, yoonu lislaam raaf ndax réer gu tasaaroo ci nit ñi. la yonent bi nekkoon, la saxaaba yi nekkoon, la gaañu baax ñi nekkoon, lépp far na ndax réer. hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala annaasi ixtafa wa tabiatha siratu saxaaba dawi lhuda wannuuri walijaba thumma talaahuma huda shuyuuxi dawi tuqaa walilmi walrusuuxi. kon mu ne moom mission bi mu yoroon mooy ne yoon wii raaf la ko borom bi jox ndigalul mu dekkalaat ko. moo tax ma ne yoonu lislaam la waaye yoonu yeesal la, yoonu yeesal la. noonu na it ne sama diine man mooy lislaam ndax mooy diine ji Yàlla gërëm. sama yëngu yëpp it yeesal lu jëm ci lislaam la, ci turu lislaam laay yeesale li may yeesal. njàng mi, liggéey bi, jëf ji ak jikko yi danaa yeesal yëpp, waaye nag ci turu lislaam. diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. loolu moom moo ko waxoon radiyallahu anhu. ma wax ne it tariqatun jaamia la. sëriñ bi moom dafa mel ne nit yàlla yi fi jiitu woon xàlloon ay yoon di ci jaarale nit ñi, dafa mel ne ay docteur lañu war yor seen garab di faj. kenn ku nekk am na garab goo yor di ca faj ña la dikkal. mu mel ne kenn ku ne garab gi nga yoroon ñenn la mën a faj, ñenn la mën a faj ndax wérad yi bokkuñ. xëy na cosaanul jàngoro ji lenn lee mooy umpuli seen borom moo doonoon wérad yi, mais lu tax ñu umpuli seen borom asbaab yi mën naa wute. sëriñ si jaar fi indi ay wérd, indi ay suluk yoo xam ne ci la ñuy jaarale njaboot gi ngir yar leen ba jàngoro jooju ñu mën a tàggoog moom. sëriñ bi nag gis ne genn garab kenn ñenn lay faj wala kenn ñu bokk wopp, waaye bu wopp yi wutee sabab yi wute garab yu bari moo baax. ci loolu la ñëw nag mbooleem li newoon ci ngëri gaa yu baax yi ko jiitu mu dajale leen, la fa baaxoon lépp mu boole ko ci ndigalu borom. nga xam ne wéradi gu nit mën a yor te mu jëm ci boromam bu dikkee mu faj. loolu it moo ñuy firil yoon wi li tax li ñu xamoon ci yoon tariqa suufiya wenn wérd lay am ñëpp jàpp. ku bokk ci yoon wi da ngay jàpp ci wérd ba loolu lañ lay xàmmee. ci keppaaruk Sëriñ Tubaa ngay gisee wenn yoon woo xam ne nangami wérd nga ca yu bokk te ñëpp di askanu ci yoon wi. waxal na boppam ne borom bi moo ko jox wérdu Qaadir, jox ko wérdu Tijaan, jox ko wérdu Chadali te jaare ko ci seen borom. ba tax mu am sañ-sañu mën a wax ne masaayix yi sayiduna al jilaani wa Chadaliyu maahu Tijaani ci ndigalul boromam la amee wérdu yooyu yépp. am sax yeneen wérdu yu bokkut yooyu ba am wérdu boppam. te taarix nettali nañu ne yooyu yëpp yu mu doon wéy di ko jëfandikoo la. fii ñu nekk tey ci ron kër maam Cerno Ibrahim bokk na ci ñenn ñooñu nga xam ne joxoon na leen wérdu Xaadir, joxoon leen yeneen wérd ñu boole yëpp di ko jëfandikoo. am na ci njabootam ñu joxoon wérdu Tijaan ñu wéy di ko jëfandikoo. am ñoo xam ne leneen la leen jox, ñi mu jox leen alxuraan kese, ñi seen wérd liggéey suba ngoon di jox jaam yàlla yi la. loolu mooy firi mbokk yi. ci lislaam gis ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaata yoon la wax lañ ko laaj lan moo gën ci lislaam. Yisaa mu ne tutimu taam wa taqra'u salaama ala man arafta wa ala man lam taarif. Yisaa mu wax leneen ni al jihad fi sabilillah. Yisaa mu wax leneen ndax ñi mi waxal ñoo soxla loolu. am na koo xam ne jihaad a gën ci moom lépp, am na koo xam ne joxe ñam moo gën ci moom lépp, am na koo xam ne wéet moo gën ci moom lépp. lislaam jooju sunna soosu la Sëriñ Tuubaa dekkalaat
indi yoon woo xam ne ñëpp a ngi ci ku dikk mën cee feeñ. koo xam ne sa wéradi ci bëgg alal la boo ci dikkee dana la xiirtal ci liggéey di joxe ba mu nekk sa wéradi. koo xam ne dangaa tàyyeel ci sa diggante ak sa borom mu xiir la ci jox lay rakkaan ngay fanaane julli guddi. am koo xam ne nag da koy liggéeyloo jox ko ay wërd ay zikkar ak yeneen. loolu mooy firi kon ne wenn yoon la waaye am na mboolem li ne woon ci yeneen wérd woo fi dégg sëriñ bi am na ci ndigal lu bàyyi ko ci boromam jaar ci borom wérd. kon tariqa jaamia la woo xam ne mboolem li nekkoon ci yeneen yépp mi ngi ci biir. moo taxoon it ay ndigalam taalibe yi mooy mësuleen a wutal frontière ci kër fu waaju baax nekk. da ngay doon taalibe Sëriñ Tuubaa waaye fu lu baax nekk am nga ndigalam ci dem jëli. bokk na ci la waxoon wa amma ahzaabul aqtaab wa da'awaatu saalihiin fa adintu lakum jamii'an fil amal bi kulli ma tayassara lakum minha haythu wajadtumu. ñaan yi gaa yi baax yi doon ñaan ahzaab dog yi ñu doon def seen diggante ak seen borom jox naa leen ndigalul lu ngeen ci mën a jëfandikoo fu ngeen ko fekk neen ko jël. kon taalibi murit fu mu fekk lu baax am na ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci lay wéy. moo dina lu baax fu ko jullit fekk na xam ne moo ko réerle. alxikmatu dallatul mu'min anna wajadaha fa huwa ahaqu biha aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. kon yoon woo xam ne la dafa xulaasa la xulaasa bi baax yi la. loolu mooy firi ñépp am nañ ci place. suñ ko yemale woon ci wenn wér am na koo xam ne jàngoro ji mu yor wér doo mënu ko saafara. waaye jàngoro ju nit mën a yor te mu jëm ci boromam jàpp naa ne li sëriñ bi dajale soo dikkee fekk ca lu lay fajal sa jàngoro jooju ba nga mën a àgg ci sa borom mën gën a rafete. kon tariqatun jaamia la. am na nag ay usul yoo xam ne ñoo ko téye ñett la buñ ko doon tënk ci lislaam al iman ak islaam ak ihsaan ci la sëriñ bi tënk yoonam wi moo ko waxal boppam moo ne ussu tariqati al imaanu bit tawxid wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bit tasawuf. loolu fondement fondation li lal yoon wi mooy la ci tawxid lañ islaam joo xam ne ci fiq lañ koy amee foofu lañ téye sama yoon benn ci wala jàppal ne yoonu murid wi sëriñ bi indi woon moom nga doy dal imaan la ak islaam ak ihsaan te ñett yooyu nag tawxiid ak fiq ak tasawuf ñoo koy defar ñoo koy sottal. moo taxoon mu waxoon ne kun mu'minan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi tuhsina. ku jóg bëgg jëm ci yoonu yàlla bëgg ànd ak man ñetti melokaan rek laa sàkku ci yow. fexeel ba nekk di mu'min ku gëm yàlla dëgg-dëgg gëm yàlla. fexeel ba nekk muslim ku jox sa bopp yàlla di wéy ci ay ndigalam bàyyi ay tereem. fexeel ba nekk muhsin li ngay def lépp mu tegu ci rafet ba dara lu koy gàkkal bañ caa am. loolu la santaane woon. yéemu ca wax fu ne ba tàyyi ne lii ma leen di woo mooy lii. nee na ad'u ila al ilahi bit tawxidi wa ma ra'aytu anhu min mahidi. maa ngi woote jëme ci yàlla de waaye tawxiid rek la leen di woo. kenn ku ne ci yéen la yàlla moom ci moom na ko ko jox. kenn ku ne ci yéen la yàlla moom ci moom mu fexe ba jox ko. loolu ci lay woo nit ñi kenn du ma gis ci leneen. wax na it lillahi ad'u bit tafaqquhi bila maylin li ghayrihi wa kulli qubila. ci fiq jàng dégg diine xam sharia ci lay woo nit ñi. kon yoon la woo xam ne ku ci génne sharia génn nga yoon wépp ndax sëriñ bi nee na ci sharia moom la tënk di woon nit ñi te du ma jàng mukk jëm ci leneen lu dul loolu. wax ne it lillahi ad'u bit tasawufi maa makarimil axlaaqi wa huwa samia. maa ngi woote jëm ci yàlla dong waaye nag ci tasawuf nga xam ne mooy sellal jëf. kon ci tënk mën nañoo wax ne ñetti kenn yooyu la yoon wi am. ñetti kenn yooyu nag bala daa am yu cay àggali nit yooyu sëriñ bi ñett la ko def. ñetti kenn la am ñett cay àggale. yi ciy àggale bi ci njëkk mooy kennul xam-xam waaye sëriñ bi nag xam-xam bi mu soxla nee na mooy xam-xam bu am njariñ. xam-xam bu am njariñ mooy lan nee na
mooy bépp xam-xam boo xam ne day rafetal sa digganteeg sa borom. mu mën a tudd baax na doon xam-xam boo xam ne daal day yokk sa pas-pas ci sa borom, di yokk sa tawxiid, di yokk sa ngëm yàlla, di ko gën a rafetal. al ilmu ma aksaba xashyata al alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim. xam-xam dëgg mooy lu jox nit ki ragal yàlla. mu mën a tudd baax na te loolu mooy lislaam. danaa koy faral di wax bi borom bi subhanahu wa taala wàccee alquran ci muhammad alayhi salatu wasalaam ne ko iqra, tudd ko leen lu muy jàng. ñu dégg ci ne kon lépp la ko jàngloo, waaye almuhim mooy na nekk bismi rabbik, na doon loo xam ne sa tur sa borom la lay gën a gëmloo, da lay xamal kuy sa borom, da lay xamal no foo war a teg sa borom. bépp xam-xam bu mel noonu ak nu mën a tudd baax na, waaye bépp xam-xam boo xam ne jëriñut jàmbi loolu nag nu mën a tudd baaxul. kon gudd gàtt xam-xam bu njëriñ ci Sëriñ Tuubaa mooy loolu. xam-xam moomu nag woote na ci ba tey. kon ku leen mën a wax ne leen du yoonu xam-xam wala sëriñ bi nekkul ci téere, waxu leen Sëriñ Tuubaa. moom li mu waxoon moom xam-xam lay woote. waxoon na ne talabuhu faridatun muammama li kulli muslimin wa kulli muslima. sàkku xam-xam nee na farata la ju ñu matale ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen sax. waxoon ne kunu maan fi l ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina. yéen sama njaboot, yéen ñépp laa wax, ànd leen sàkku ji xam-xam ngir jëmme yàlla mi nga xam ne nee na ci xam-xam rek la mën a taxawale diine. mooy danaa koy faral di wax mbaarum xam-xam aw mbaarum diine kennuy xam-xama ko téye. fu ngeen fi dégg diine ju am xam-xam lalut wérul. diine mbokk yi xam-xama koy lal, xam-xama koy lal. kon sëriñ bi loolu la nekkoon. waxaat ne atlubu minka al ilma qabla al amali faltaqini al jahla wa qud li amali. maa ngi sàkku yow sama borom ci munaajaat yi mu doon def bokk na ci wax ne maa ngi sàkku nga may ma xam-xam bala nga ma may jëf, te nga musal ma ci réer. kon ci xam-xam ñii la ko tegal, moo xam lii mu wax du ay théorie kese yi. moom la doon dund yar ci njabootam. maam Cerno Birahim mii ñuy fàttaliku kenn yooye mu jàngaloon bañ wan na aw lef, mu samp leen fu mu mën a nekk ñu yor daara di jàngale alquran di jàngale xam-xam, doy na ci misaal. moom danaa faral di wax ne intaajam borom xam-xam ñaare danañ laaj luy intaajam, maanaam lu mu def. Cerno jër mi présenté dara, ay nitam ñi mu jàngal doy nañ intaaj. ñi ëpp ci yoon wi ñu leen di sow ñu ay bindkat, ñi ci ëpp ci ñoom laa wax, bu leen Cerno jàngalul léppit moo leen àggalal seen xam-xam. buñ ko tuddoon Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadel mu doy, waaye am na ñu leen jiitu ak ñu topp seen ginnaaw ñoo xam ne ñëpp Cerno leen formé, te moom Serigne Touba yi léppam moo ko defal lépp. ab diir bu gàtt la ma sa génn jàngi ci ndigalu Serigne Touba, ay fan la fa am. genn xasidaam googu ñu siiw gën a siiw la ca xawoon ak la tax mu def ko suruf yooyu firnde la ci ne fa mu demoon mën nañu wax ne yokkoowu fa lu bari. kon sëriñ bi moo ko lépp li siiw ne moo ko ne ba ne ko bàyyil, kon wax ju wér la. kon te kàngami yoon wi nag ñi ci ëpp ci loxoom lañ toqee. kon sëriñ bi wuute wut ci xam-xam képp toog yamale ko ci, waaye daf ci doon yar ay nit doon ko dund. ñi ci des it maam Cerno kenn la ci, waaye yeneen i borom xam-xam yu dul jeex sampoon na leen ci ay barab, taaj leen fa def leen ñuy jàngalee ko yare ci diini. ba moo tax tukki bi li muy yàgg-yàgg lenn soo xewutoon. ñi war a jàng ñi ngi jàng, ñi war a mokk alxuraan ñi ngi mokk alxuraan, ñi war a am xam-xam ñi ngi doon am xam-xam, ba ni sëriñ bi del suwaate ci jàmm. loolu mooy kenn bu njëkk ci kennul yoon wi. moo di ne kon mbokk yi yoonu xam-xam la. lu jamono yàqu-yàqu bañ bëgg a génne xam-xam ku ko génne nga sëriñ Tuuba. li mel ne mbokk di faral di wax ne ñi wax ne sëriñ bi nekkul ci téere, loolu ku ne ci lëndëm mooy ragali téere. sëriñ Tuubaa li mu nekk dug lëndëm lu leer naññ la. nit nag dana am cër boo xam ne boo ko doon seet ci téere doo ko fekk, waaye la ko may ci téere bi la nekk. kon xam-xam mooy kennul yoon. gis ngeen ñetti bayitam yooyu nga xam ne maanaam lu mat di fàttalee la. dafa mel ne jamono yi mu koy wax mën naa am sax ni dawloo nit ñi xam-xam àggutoon foofu,
waaye mel na ne bañoon na lool ku tere nit ñi xam-xam bañoon na lool kuy gàllankoor nit ñi ci njàng xam-xam ba waxoon ci wax ju siiw jooje wa man nahaakumu ani taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami waxaat ne wa man nahaakumu ani taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami waxaat ne wa man nahaakumu ani taallumi fa huwa xalifatul laini mujrim kon ñoroon na ko bañoon na ku dox diggante nit ñi ak sàkku xam-xam ku bëgg a réeral nit ñi ku bëgg a lor nit ñi fexeel bañ umpuli diini loolu moo taxoon xam-xam réyoon ci moom mu def ci jéego rëy nag dëkk bu mas a samp dëkk barkeel moo ko soppi dëkk waaye daara la woon fu mas a sanc laa wax barkeel moo ko soppi mu doonu dëkk waaye daara la woon